5M TV Sénégal. mu jël photo yaayam. ni ma koy waxee ci mu gu sell gi taf war a mën a wax kii qualité yi ne ci moom. li mu yéene Sénégal. nga taf photo yaayam di ko sànq. maanaam dafa am loo xam ne yow. même boo ënt Ousmane Sonko. te nekk ci dëgg sax da nga xam ne nii li ñuy def teguñu ko fenn. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yu 5M TV Sénégal Info 221 ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara comme ni ñu ko baaxoo defee à chaque fois rek ñuy invité ñi nga xam ne ñooy ay patriotes ci nekk fii ci Touba. tey nag ñu am koo xam ne jàpp naa ne kenn dootu ko laajte ñëpp ràññee nañ ko mu nekk ci TikTok bi ñu koy wax Serigne Fallou Thiam. Serigne Fallou Thiam dëkk fii ci Touba ñu koy wax Lokman ba tey chinois bi. mais nag li ñu gën a ràññee si moom sax Lokman la waaw mais ci dëkk la nekk des fois dañuy gis moom tamit mu génn Ousmane defaat Ousmane Sonko di wax ci moom ay kàddu yu rafet lu ba fan yi rek mujj am na benn Khalifa Sall rek doon gis ay kii yu def yooyu yëpp waaw moo tax tey ñu laa koy dalal ko laaj ci mbirum Ousmane Sonko ak yenn ci ay actualité yi xew ci Sénégal kon nañ ko bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi ñuy seetaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waaw comme noonu nga ko waxee rek comme fi ñuy bàyyi xel ci réseaux sociaux yi wax dëgg yàlla fu ne la ñuy fël ci politique beeg ñu xamante yi nekk ci réseaux sociaux yi di attaqué mag ñeeg yooyu yëpp luñ gis te dëgg rek luñ ko bañ a dañoo si waaw ak lu ci mën di ne. macha allah Serigne Fallou maanaam ginnaaw bi nga ñëw pare ñu jaar ci waxtaan bi Serigne Fallou maanaam dina jëkk ci gis léegi ci TikTok bi ngay def ay vidéo des fois danaa gis sax ngay def ay vidéo di dal ci gars yi nga xam ne ñoom dañuy kii contre seen seeg yooyu mais dañoo gis léegi sax kii ci politique li jëm ak yëpp léegi ñu bëgg a xam Serigne Fallou buñ doon ci tënk rek fan la bàyyi ko ak fan la yaroo ko yaay bu ko defee daal ñu mën a xam ci tënk ba ne jàll ci xam dëgg-dëgg. waaw Serigne Fallou mi ngi juddoo Touba. waaw màgg Darou Moussi yaroo fa. waaw nekk Darou Moussi Kër Sëñ Ibrahima moom Sëñ Abdou Khoudoss. macha allah waaye la dem mu jógee fa ñëwaat fii ci dëkk bi di wutaat lu ma am. di saa ko wërsëgam waaw. macha liggéey bu ñu naan tapisserie. macha allah waaw léegi nag dañoo gis sa vidéo yi des fois da ngay def ay vidéo dal ci kaw gars yi seen léegi dañuy gis léegi suñu ëpp léegi dara doo sa si ñooñ léegi si ëpp ci ay gars yi politique ngeen dal. Khalifa Sall gis nañ nga am loo waxoon ci moom Macky Sall da woon nax xaw ma naa yow la ñuy wax ci Khalifa Sall jamono ji ginnaaw tëj nañ ko. maanaam mbiru Khalifa Sall xëy na dañoo toll ci jamonoy Khalifa Sall ñu wax ci moom mais dafa am lu ci leer loo xam ne yàlla mooy àtti parce que Khalifa réew ma la ne. jóge fii bàyyi fi ak njabootam man maa ngi doog xam ne sax ñaari jabar la yor ñu ne day liggéey ngir teral ak njabootam kooku bu nekkoon ci la mu war a nekk du saaga kenn. du saaga kenn. Macky Sall la njëkk saaga ndey. gars yi lu ne ñu koy wax ba mu demee ba gisuma nag ku ko jox xaalis xaw ma dañ koo jox xaalis xaw ma waaye léegi leer na ndax dem na bañ ne dañ koo dig dara. mu jóge foofa ñëw te dem na bay taf yaay Ousmane Sonko. di ko saaga ndey saaga yu ñaaw ñëpp yi gis kenn waxut. police ak gendarmerie Californie. def na vidéo tudd leen police ak gendarmerie jaar foo xam ne maam yow lu ci ëpp yow mi su yoon nekkut sax. sa xol day bon. waaye gis nga yàlla. du mus a ànd ak way tooñ yi. dem ba Ousmane Sonko lu mu ko def. mu jël photo yaayam. ni ma koy waxee ci mu gu sell gi taf war a mën a wax kii qualité yi ne ci moom. li mu yéene Sénégal. nga taf photo yaayam di ko saaga. di ko saaga ndey. ñoom li ñuy def ñoom chaque jour dama leen koy wax. man Ousmane Sonko. ci dëgg laa ko xamee ci dëgg laa koy jàpp ak keneen ku man di doon. mais tey Ousmane Sonko ñoom moo leen ëpp lijjanti. lim man mënuñu ko. ñoom dañoo jaar ci gaal dem. Sonko mën naa jaar ci avion wàcc fu ñu wàcc mën naa wàcc fu ko raw. dem liggéey li boppam mais boppam tax koo jóg réew mi ko tax a jóg moom moo tax mu des toog. ñoom kër mënuñu ko yor Sénégal moo tax ñoom ñëpp ñu génn dem. te dañoo jaar ci gaal seen dund gi nga risque ak dund maanaam jaar ci gaal yi dem ba ak Europe. wala tal leneen ngir dundal sa njaboot nga ne fan da ngay saaga ndey nii. loolu amul sens. léegi nag yàlla mooy àtt. Sonko la doon saaga. moom la njëkk ànd. di saaga Macky Sall. xëy na nag kon dëgg taxutoon intérêt la moom la doon topp dem ba gisu ko. léegi nag première fois mooy. mu bàyyi fa Ousmane Sonko. demaat ànd ak Macky Sall. di saaga. ndaxte dëgg tamit taxutoon muy wax. léegi saagaam yooyu nag la mu ko jural. mooy lam doon séntu ñi ngi koy jox léeg-léeg benn 500 000 1 million léegi dig nañ ko ñëwal ñu jox la këyit boo xam ne fa la neex wàcc mu ñëw léegi yàlla nag moom li ñuy wax ne saa yoo xamante si nii dafa bëgg a yëkkati nit lépp looy def ngir bëgg koo daaneel da ngay jàppale kooku te doo ko yëg mu ne ci loolu léegi ñëw na Sénégal jotagut papier bi
am na jafe-jafe. moo ko jigéen. téye nañ ko ci kaso bi. dañoo war a xam ne tooñ du gàllaaj. tooñ du gàllaaj. macha allah waaw. Sëñ Fallou ku ne xam ne jamono ji coow yu bëri na jamono ji ci Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoo koy defaat ñoo koy maanaam di ko attaqué di ko wax ñu ràññee ci ki nga xam ne sax mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom dañu ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci moom ba sax di wax naan Ousmane Sonko maanaam Sonko moom noonu dama koy rend ak yooyu tey fan yi gis na tamit doomam ji jigéen jooju génn di ko wax ay kàddu yu ñaaw maanaam di xaawi suturaam daal ndax danga jàpp ne maanaam dañ ko bëgg a fay borom daal comme noonu kii yooyu. xam nga sëñ bi maanaam dafa am loo xam ne yow. même moo ënt Ousmane Sonko. te nekk ci dëgg sax da nga xam ne nii li ñuy def teguñu ko fenn. parce que yow Ousmane Sonko man. yàlla nag mooy maye. mais dafa am loo xam ne moom la ko yàlla defalaguñ ci Sénégal. ndax benn Ousmane Sonko moom képp lañ fi mas a taxaw ne dañ koy dugal ci kaso bi ñëpp jóg ne du ci daal. ñu bàyyi ko ñii di yàq kaso yi. ñii di sànnante xeer. ay nit di ci dee. pourtant tëj nañ fi ay sëriñ yoo xamante ni bu dee ci wàllu sëriñ ak deret. waaw liñ xam ñun. Ousmane Sonko tollu leen fii. te ne foofu. mais yàlla nag. waaw wallaahu sul fadlil azim. ngëneelam lu màggali ku ko neex la koy jox. macha allah. te tëj nañ fi ñoo xam ne li ñu yor ci taalibe kenn xamul nu mu toll. nit ñi dañoo toog. ne tekk bañ génne leen. macha allah macha allah ku mel ni Cheikh Béthio yàlla na ko yàlla yërëm. Cheikh Ahmad Tidiane. keneen ak keneen ñaar ñooñu rek bu ñu leen limee doy na. macha allah Karim Wade biñ koy tëj. moo ëpp doole Ousmane Sonko fopp. waaw te dañ ko dóor ci kaso bi. léegi nag yow kooku foofu rek boo amee xel da ngay bàyyi mu sedd. nga koy saaga. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi néewutoon ci Macky Sall. ci Sonko la newoon. di ko jàppale ba mu demee ba maanaam gis nga Sénégal ñu ci ëpp. wallahi la asim li ñuy wax. ñoru leen xam nga lan moo leen ñor. seen poche. xaalis intérêt. seen poche. moo leen ñor buñ la toppee di wax ak yow nangam gisoo leen yëgoo leen. man nag loolu ma ñëkk ma ci. amañ lan laa ne mooy maanaam Sonko. damaa gis ci moom njariñ. Sonko man li ma gën a neex ci moom ñun nit Touba lañ Sëñ Touba lañ yaakaar. ak koo mën a doon ak noo mën a mel buñ gisut ci yow Sëñ Touba dañ naan la fa ñukk mais noo mën a mel nag buñ gisee ci yow Sëñ Touba. dañ lay téye ak suñ fukki loxo juróom. bi mu nekkee ci mairie bi. n'est-ce pas si ngeen sol. boobu ak léegi xoolal li mu fi liggéey. macha allah li mu fi liggéey ren de wax tuuti jëf lu bëri. waaw ci la nekk. te politiciens yi loolu lañ war a ne. mais Sénégal dafa toll foo xam ne sëñ bi métti wi. daa métti loolu. war nañoo tal yeneen yu dul ne fii di yàq der xoolal tey Khalifa Sall li ko dal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ñun doomam ji xamuñu ko woon. mais Sonko lañ nee na Sonko góor jigéen la nangam. yow nga bàyyi sa doom mu taxawaalu man ndaw si bi ma ko gisee ba Sëñ Saliou Mbacké góor laa ko tegoon. tey ñu ngi nii weeru na ba leen jàmbur bi. ak jullit la. doon nit ku sell yéen a ngi koy fexeel lu ne. macha allah mënu leen koo gis. maanu leen. macha allah yàllaa leen ëpp doole de. te yàlla ci yàlla la wéeru na. waaw macha allah kàddu yi rafet na Sëñ Fallou fan yi gis naan Ousmane Sonko ñu bëgg ko woo ci mbirum procès Adji Sarr Ousmane Sonko maanaam jamono ji ñu ngi bëgg commencé waat si gën ngaa woo daal ci mbirum yooyu mbirum Adji Sarr kii bi. waaw léegi nag ñu bëggoon xam ba xam par exemple loolu est-ce que maanaam du yaar fi ju gën a rëy ji mu jeewoon woon ci jamono jooju. waaw man moom jàpp mu ne fitna ju gën a rëy. ji fi amoon mën naa amaat. parce que ci li ma ko teg mooy tey mboolem kilifa yi ne biir Sénégal teg na ci seen bët. te dañ ne maanaam benn sànqale. benn sànqale maanaam nga ray ko ci ak tayal. wala mu picc. ëllëg yow ma xëy am yow moom da ngeen koy layoo. waxantuma laa nag lu toll ni doomu aadama. nga xam ne benn doomu aadama. moo gënal adduna ak li ci biir. macha allah suñ borom. ak fonk gum ko fonk. léegi ñu seetaan loolu ba jëyee am. ba am ñu ci faatu. ñu génnaat ci loolu. kon leneen lu nar a am lu mel ni loolu. damaa jàpp ne genn kilifa du ko seetaan. man nag diggante Adji Sarr Ousmane Sonko siis beeg yooyu man yooyu sama xam-xam da ciy xóotu te man damay bañ a wax lu ma xam. macha allah wax lu ci ëpp damay xaw a maandu rek. am na solo macha allah jamono ñoo gis ndaw yi maanaam dañoo bëgg Ousmane Sonko ba tax ba am léegi koo gis rek ngi def TikTok defar Ousmane Sonko di ko défendre maanaam yow maanaam ci xel gi gaa yi am ci Ousmane Sonko yow naka nga gisee daal ba tax gaa yi bëgg ko la. ndaw ñi bëgg ñu Ousmane Sonko de. dëgg lañ bëgg. dëgg lañ bëgg. waaw keneen ku mel Ousmane Sonko. bu doon dox ci dëgg. ak ñi ànd ak moom dañ leen a bëgg mais dëgg lañ gis ci moom. dëgg lañ gis ci moom. waaw te yàlla na ko yàlla gën a dolli kattan ba dëgg gi sax ci moom. macha allah. waaw mais nit bu nekkee ci dëgg. boo koy bëgg doo ko tey. macha allah. waaye nit ku nekk ci caaxaan loo ko bëgg bis day ñëw nga ne ko fa ñëpp. macha allah waaw moom yàlla na ko yàlla kattan na rek waaye ku bëgg dëgg da nga koy bëgg de. waaw loolu moom yàlla dem na. waaw ba tey dañuy gis maanaam Ousmane Sonko lu mu def rek gars yi lu mu def rek gars yi critiqué ko gars yi daa koy critiqué ci loolu am defee dara nii gars yi daa koy critiqué
ba fan yi moo ci mujj fee ci Ziguinchor bi nga xamee daal am na ay oto yu mujj na oto mbalit couleur bi mu defoon ne dafa ne couleur positif. xam nga maanaam. waaw jëmmee affaire yi couleur moom. doonul lu aram doonul lu dara. couleur bu mu mën di doon. léegi nag dafa am loo xamante ni ñun dañ ko war a bàyyi xel. muy jëm ni yàlla mi ñu sàkk. day wax ci alxuraan du benn du ñaar yaa ayyuhal lazina amanu te moo ñu moom. pourtant li muy wax yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp. mais yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi ma gëm kon yàlla xam na ne am na ñu ko gëmut. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yëmuñu ci weddi ko waaye dañoo jógoon jàmmaarloo moom jël ay jëf. te mooy ngën gi mbindee fu bëgg koo dóor xaaj nañ koo xeer damm nañu bëñam. lu ne daj na ko laqatu na lu ne def na ko. macha allah te pourtant mooy ngën gi mbindeef. macha allah sëñ Tuubaa mii lan la doon def yàllaa ko taxoon a jóg. ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. jëluñu ko. mu wan ginnaaw ak njabootam ne mes dugg àll bi ngir yàlla ak yonente bi yaa ngi dégg tey ku mel ni Ousmane Sonko. bu nekkee ci loolu ñu koy critiquer daa war a sant yàlla bu baax na. parce que nit ñi kuñ dut critiquer doo dem. waaw liñ naan ku la xañ nangam moo la may la des. waaw ñu ngi lay jaajëfal waaye bëggoon nañ laa laaj tamit naka nga gisee ñi nga xam ne dañuy nekk ci TikTok bi di wax ci entre tarixa yi mën nañ ko woowee sax des fois nga dégg ñu naan genre championnat yi jeex na coupe du monde bi taabal ban conseil ngay jox ñooñu nga xam ne dañuy nekk ci TikTok bi di wax yu nga xam ni tey jii nii kenn ku nekk ca tarixa nga nekk santuñ la loolu wala buñ déggul ngay wax loolu duñ ko rafetlu. maanaam loolu ak saytaane la maanaam lu toll ni yoonu yàlla. xam nga championnat la coupe du monde moom ku ne xam ne ay caaxaan la loolu leer nañ ku ne xam ne ay caaxaan la baaxut sëndul yàlla yow nga dem bay jël ay championnat la coupe du monde di ko tëkkale ay tarixa baax na de waaye nag yàlla ak yónnante bi islam mooy terminé waaye nag bu ñu demee bay jël ay gàmmoog yooyu naan tarixa la ak naan tarixa bi lii coupe du monde la ak lii ñun suñuy mag li ñu jàngal àggut foofu yàlla ab jullit la wax néewut tijaan néewut murit néewut ñëpp te jullit nag boo man di doon ak murit ga ñaari murit a fi am nag muritu adduna ak muritu ëllëg waaw ne damay dégg Sëñ Basiru Mbàkke xel comme di ko wax naan minkum man yuridul dunya wa minkum man yuridul axira jooju ci alxuraan noonu la ko Sëñ Fallu firee waaye muy Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu Alaaji Maalik keneen ak keneen ñëpp ay jullit lañ te yow mi doon murit sax jóg ne da ngay wax dara lu ñaaw jëmale ko ci tiijaan yi da nga xam ne sax murit des na parce que loo wax rek mu ñaaw yow da ngaa weddi wax Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa saxal na wér tiijaan xaadir lépp ba am yëfi boppam ne te ñooñu kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa daa sàkku sa ngërëm nag yow boo waxee ne maanaam sëriñ nangam tiijaan mi ngi ci ay caaxaan lim nekk wéru kon yow saxal nga ne Sëñ Tuubaa doon na sàkku ngërëmu caaxaan ndax Cheikh Ahmad Tidiane Sëñ Tuubaa moo ne am naa ngërëm Cheikh Abdou Khadir Jilaani noonu nga bëgg a taxaw te ñooñu ay caaxaan lañ doon ne kon yow da ngaa bëgg a wax ne Sëñ Tuubaa ci caaxaan la ne woon man nañ leen ubbi suñu bopp yi xalaat masha Allah kàddu yi rafet na xam naa kon sa kàddu gu mujj rek ñu tàggatoo ak yow. waaw sama kàddu gu mujj moom mooy comme yàlla def moom ñun ñi nga xam ne donte ñu ngi ci réseaux sociaux yi te bu ñu waxee sax ñaari nit bàyyi ñu xel wala ñett ne leen bàyyi xel li ñuy wax parce que fitna dafa doon loo xam ne lim gën a mën a juddoo mooy def lu baax li sëñ bay jaxat naan fu fi jullit daje bay waxtaane yàlla di bég saytaan lay waxal de fa lay gënee loru nit ndax kenn foogu ko fa xam nga tey lu mel ni jumaa Tuubaa tey boo fa duggoon defe nga ne mucc nga ci saytaan yi te foofu la saytaan yi gën a jekkoo maam mooy yow léegi ubbeeku nga rek defe ne saytaan yi perte nga jeexal fekk du lool xam nga yaa ngi gis bërki dem moo njaay ndeysaan pa boobu noonu ñu rey bi ñu rey fee ko rey pir njéey la Bas Mbay Bas Mbay li ñu ko rey ba ne ab jullit dañ ko rey ngir jàkka jum doon tabax histoire loolu moom jaaduwut moom waaw léegi saytaane xoolal fa mu leen jekkoo loolu koy jeex na léegi ñun ñi nga xam ne nag bu ñu waxee benn nit sax bàyyi ñu xel wala ñaar war nañoo xool lan la ñuy wax ba ci kilifa gi li sëñ may jaxat naan loo xam ne koo xam ne bu waxee ñëpp dégg ko war naa xool li muy wax waaw war naa xool li muy wax baax baax waaw kon foofu la ñuy jeexale wax masha Allah waaw voilà mbokk yi yéen a gis dégg ngeen kàddu yi rafet yi ñu yëkkati mu ne Sëñ Fallou Thiam nekk fii ci Touba ñëpp ràññee ko lool
ci TikTok bi muy défendre Ousmane Sonko ak di wax ci actualité yi xew yëpp nekk jàmbaar lool te nag moom la ñu invité woon suñu émission bi ñu amal di ci dalal patriote yi voilà kon mbokk yi xam naa kon dañ leen jox rendez-vous beneen ci yeneen invité fii ci Info 221 ak 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci topp gi saa su nekk ak safoo gi ak nama gi jaa ngeen jëf 5M TV Sénégal